xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Racine Sy di directeur général bu King Fahd Palace démb ginnaaw bañ ko convoqué ci pôle judiciaire et financier ba noppi daal di koy mujj libéré mu dem daal di ñibbi loolee au lieu que mu daal di jur akub mbégte jëmale ko ci farandoom yi nga xam ne ñoom la daal di bokkal waa parti bii di APR loolee dafa daal di jur akub métit bu bàyyeekoo ci waa parti boobee di APR coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Racine Sy dañ koo convoqué woon démb ca pôle judiciaire et financier daal di koy jëmale ci coowal luubal alalu askan wi waaye tamit daal di koy jëmale ci coowal blanchissement de capitaux si li ni mel nag kookee di Racine Sy ngir bañ a daal di tëdd ci kaso bi dafa yëkkati woon lu tolloog 797 millions de francs CFA daal di koy jébbal waa pôle judiciaire et financier comme caution ngir ñooñee daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi ginnaaw ba kookee di Racine Sy amalee li ni mel ba noppi nag waa pôle judiciaire et financier dañ ko bàyyi woon mu dem daal di ñibbi waaye loolee nag au lieu que mu daal di jur akub mbégte ci biir parti bii di APR waaye loolee akub tiis ak naqar ak ay jooy yu bàyyeekoo ci parti boobee di APR la daal di jur ndax ñi nga xam ne dañoo daal di bokk ci parti boobee di APR te ñu ay farandoowu Farba Ngom ñoom dañoo daal di gis que ne waa pôle judiciaire et financier niñ bàyyee kookee di Racine Sy noonee lañ waroon a bàyyee kookee di Farba Ngom ndax ñoom ne Farba Ngom dafa daal di cautionné lu ëpp sax lu kookee di Racine Sy daal di cautionné te ne Farba Ngom ñoo ngi ko téye ba tey daal di koy tëj ci kaso bi donc ñoom ne mënuñoo daal di concevoir Racine Sy dem daal di cautionné waa pôle judiciaire et financier bàyyi ko mu dem daal di ñibbi te ba tey ñu daal di téye seen farandool boobee di Farba Ngom daal di koy tëj ci kaso bi ba tey. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.